ci jamono ji nga xam ne dañu seetlu ay coppite yi am ci jaww ji ba lenn ci wàllu taw bi dafay farataal di wàññeeku tax na ñi nga xam ne ñoo fare ci diwaanu Tambacounda rawatina ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu mbayum ñaam bi nekk nañ ñi nga xam ne daal bëgg nañ ko yaatal ci diwaan bi. 100 hectares mais gis ngeen demande bi Bakel rek 120 hectares la ñuy naan donc doyut dara doyut dañoo bëgg vraiment ministre jàpp si mu yokkal sinon dinañu indi ay problème non seulement ci semence bi mais même ci wàllum matériel bi parce que producteurs yi amuñu fi benn matériel soxla nañu même bu dee benn tracteur nga xam ne dañ koy jox coopérative bi nga xam ne département bu nekk mun nañu fa def mun na chaque année tracteur bi mun na déplacer dem ci producteurs yooyu pour mu jàppale leen. wàllum ñaam bi nag di koy bay bokk na ci li nga xam ne dana xeex lu jëm ci wàllu xiif ba tax président conseil départemental bu Bakel di Mapati si ñaax ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum mbay mi muy mbayum ceeb nekk fii nga xam ne moo faree ci dex gi ñoom itam war nañ ci mën a yaatal boole ci mbayum ñaam bi. muy corona bi daf ñu indi jafe-jafe yu bëri surtout ci denrée alimentaire ci côté dund gi dafa am yu bëri yoo xam ne dafa raar amatul yeneen yi njëg gi dafa yokk. donc bu ñëwee tey liy naan ñam bi ñu ne dañ ko bëgg suuxat ci biir département bi mënul rafetlu ko. ren jii nag ci kàddu ki nga xam ni moom mooy président Omar Sakho jiite ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu mbayum ñaam bi nee na luy toll ci téeméeri hectare fas nañ ko yéene bay ci diwaanu Tamba.